नेकी और परहेजगारी में उनका इम्तहान लिया और फरमाया wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp na. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh ihduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn vidéo boo xamante ni xaw na date luy mat at muy génn àdduna Cheikh Abdoul Matin. ñu bëggoon kaa indi rek ngir jàngale ci li nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ngir fàttali ak bàyyi xel. dafa nekkoon di jàngale Alqur'an ci biir mbooloo ci la yàlla jëlee ruuxam fekk moo ngi jàngale ci ngëneelu saxaaba yi ak ngëneelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। उलाइका अल्लज़ीना इम्तहना अल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम। अल्लाह ने नेकी और परहेजगारी में उनका इम्तहान लिया और फरमाया रब्बुल आलमीन ने लहुम मग़फ़िरतुन waaye gis nañ ne ci xaala bi nga xamante ni ci la juddoo ci ay waajuram ñu baax ñu yar ko ci mu dund ci la génne àdduna. mu fàttali ñu rek xadis bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kama taishuuna tamutuuna, ni ngeen di dundee noonu ngeen di deewee. kon nit ki war na bàyyi xel xaala bu nekk ndax yàlla wax na ci alquran mu ne xam leen ne dee buy ñëw ci yéen dafay ñëw ci yéen fajatan, dafay ñëw bett leen. sama waajur bu góor daan na wax ne lépp loo bañ dee fekk la ci bu ci nekk. lépp loo bañ dee fekk la ci bu ci nekk ndax xaala boo munti nekk yëpp dee daf la ci dab. moom mu am ci xaala bu rafet boo xamante ni muy nettali pay bu màgg bi nga xamante ne moom la yàlla dëxal saxaaba yi. mu wax mu ne waada allahu alladina amanu wa amilu salihat lahum maghfiratun wa ajrun azim. gis nañ ne répété na baat bi ba mu jeex waaye ba muy mujjee wax tamit baat bi mu mujjee wax ci àddunaam mooy lahum maghfira. li muy firi mooy yàlla dëxal na maanaam dig na ñi nga xamante ni gëm nañ yàlla di jëf-jëf ju baax te dara gënul baax jàng ba xam di jàngale. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ku xamlu alqur'an xam ko di ko xamle nag. moom mu nekkoon ci xaal boobu noonu te yàlla wax ci verset boobu noonu yàlla wax ne lahum maghfiratun wa ajrun azim. lahum ñel na leen maghfiratun jéggal ak seen boroom wa ajrun azim ak payoor bu réeréeré. ginnaaw ba mu waxee baat yooyu noonu ba pare lañu wax bi mu ci mujjee wax eggalewul aaya bi sax dafa ne rek lahum maghfiratun, lahum ñeel na leen ñooñu melo googu noonu maghfiratun. ñoo ngi ñaan yàlla jéggal googu noonu yàlla na ko ñeel moom waaye yàlla na ñeel képp koo xamante ni tamit yaa ngi jàngale yaa ngi jéem a góorgóorlu itam ci sa diine waaye yàlla na ñeel bépp xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fàttali la rek ñu xam ne xaal boo mënti nekk rek dee mën na la cee fekk. gis nañ ko doon football ba am crise cardiaque ci biir dee. gis nañ ko demoon ci biir fowekaay yi ci dansin yeeg soirée yi ba feebar dal ko fa wala ñu jam ko fa wala lu mu mënti doon. bépp xaal daal boo xamante ni yow bu góodee fekk la ci na nga fexe ba bu ci nekk ndax boo ci nekkee rek dee bi mën na la ci fekk te du la tàggu. te itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ngeen deewee noonu ngeen di dekkiwee. dana ñaaw torop nit ki dekki ci kanamu boroomam nekk ci xaal boo xamante ne rafetul waaye bokk na ci li lay dimbali ngay
am mujj gu rafet mooy baril di ko ñaan waaye tamit ngay moytu di nekk ci loo xamante ne bëggoo dee fekk la ci. yàlla nañu yàlla sàmmal suñu ngëm sàmmal ñu suñuy diine jéggal ñu suñuy rëcc nangul ñu suñu mbooleem jaamu yàlla aj ñu ci daraja bi gën a kawe du suñuy jëf waaye ci mbaaxam ak ci teddangaam yàlla na ko yàlla def bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu wal da'wana wa akhiruha walhamdulillahi min hiinin ila hiin in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh